abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. يا ربنا عجي سلاميك لمن ما مثله يولد في أهل سمن يا ربنا خني بلا ودرر في الأرب والآخرين من زهر سفر واغفر لنا يا رب من كل قدر وكفنا من الوباء يا الخدر يا ربنا أجل عقوبة لمن وحسدني وأنت مالك سمن. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Salam TV ñu ngi leen di nuyu ñu amaat mbégte bu baax a baax ñëw ak yéen rek ci seen émission ëttu xasida yi te ñu doxantuwaat fii rek ba Wokam comme niñ koy defee saa su ne rek di topp rek du tànk yi ci seeni mébét waaye ci seen yéene ci toolu Serigne Touba Khadim Rasoul nekk ci xasida yi. tey ñu fas yéene ànd ak ndongo astu tànk boo xamante ne mu ngi ci yoon ñu fas yéene ko découvrir leen ñaan ngeen bàyyi ko xel di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi bàyyi xel Salam TV di leen wax rek ngeen continuer di abonné waaye di partager ngir dooleel liggéey bi bu baax a baax ngir jëm Serigne Touba. di ñaanal suñu Muntaxa Basiru suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool ak mboolem kilifa diine yi noonu la ñu ñaanale ñëpp rawat nañu nekk ci hôpitaux yi suñu borom subhanahu wa taala yëkkati leen ba ñu delluwaat seeni njaboot tey nag mbokk yi ginnaaw bu ñu nuyoo sëñ Ousmane mi nga xamante ne aussi saa su ne rek mu ngi suñu wet Ousmane mën nga dem toog na le bu la neexee incha allahu taala nga bokk ci jotaay bi parce que comme voilà Ousmane Ngom xasida yaakaar naa min ngeen ko ci Salam TV mu nekk rek koo xamante ne vraiment bokk na ci ñi te ndaw ñi ndax li muy def nii. lu am solo la ndax nag ndaw ñi dañ leen war a encourager leen bu baax a baax jàppale leen kon Samb dañ lay bàyyi rek nga présenté wu nga nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan nga nuyoo mbokk yi ñu commencé waxtaan bi bismillah. auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni usaabika suriyataha mina shaytaani rajim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi nuyu ñëpp di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm ak tawféex barki xasida yi ñoo ngi siyaar suñ mbokki jànkat yëpp rek di si jiital Sëñ Ousmane tey siyaarit borom kër gi xamante ni wax dëgg fi yàlla bi ma ko waxee lii dañ ko yombal ñoo ngi siyaar ñëpp rek mbooleem di siyaarit ñëpp sama kilifa sama bunt Serigne Touba Serigne Mourtada Mbacke ñu ngi koy siyaar baax te ñaanal Serigne Moudou Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér barke xasida yi ñoo ngi siyaar ñëpp rek. nga présenté wu fan nga juddoo. ñi la xamul xëy na peut-être ñu kan la xam incha allahu taala ñu bay nga présenté wu wax sa tur aussi ñëpp xam la. waaw kii de ndongali Basiru Samb lañ koy wax ndaw lu jóg nag aw si yoonu Serigne Touba di ko liggéeyal Basiru Samb nag koo xam mi ngi dëkk ba Bawal la dëkk bu ñuy wax Touba Cookem Samb fa la dëkk. waajuram nag wu jigéen mi ngi tudd yaa Xadibaan waajuram wu góor mi ngi tudd Baay Biraan Samb moom jiitu na yàlla na ko yàlla yërëm amiin te xaare ko àjjana waaw kooku daal mooy Basiru Samb ndongalu as ndonga la suy yëngu ci xasida yi waaw ci yoonu Sëñ Tuubaa. jërëjëf Baay Basiru ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la ñaanal sa waajur googu yàlla yërëm ko xaare ko àjjana ak mboolem ñi jiitu bi jaahi nabil Mustafa al Karim. Basiru ndax mën nga ñu fàttali kañ nga dugg ci njàngum xasida wala bokk laata loolu sax Basiru jàng nasaraan wala yow ci daara ja nga bàyyi ko. waaw daara ja laa bàyyi ko nag waaw moo dëgg loolu maanaam cosaan la mën naa ne suñu dëkk sax waaw ndax loolu yaakaar naa sama baay moo fa bàyyi woon ne ku judd fii rek na dem daara waaw kon yaakaar naa loolu la ñu wéyal ba léegi kon ñun daara lañ jàngi wax. nga nekk daara ja ba yan jamono wala ba tey yaa ngi ci daara ja wala boog teel nga fa jógee. waaw ba tey ñi ngi jàng de waaye daara ja nag jóge nañ fa depuis 2016 waaw jóge nañ fa 2016 waaw waaye nag ba tey duñ tàggoog jàng
waaw incha allah. daara ja ba nga fay jógee dañ la yeewi wala boog da nga gisoon rek jot na nga jógee fa pour def leneen wala. waaw daara ja ban fay jógee dañoo toog nag ba bañ gërëm ñu waaw ba suñu sëriñ gërëm ñu waaw yeewi ñu daal ba ñibbiwaat waaw moo ñu jëlee daara ja. seen sëriñ gërëm leen yeewi leen ba ngeen ñibbiwaat. waaw nga ñibbi bi nga ñibbee lan moo nekkoon sa xel wala boog yan métier nga doon def da nga toog kër ga di bay wala boog lan nga doon def. waa at mi ma ñibbee moom at moom dama ko nekk dëkk ba nga xamante ni ba si waaw bi ne ba xamante ni ci loolu bi ñu génnee nawet bi nag ci laa soog a ñëw Dakar 2017 waaw ci laa soog a dugg Dakar waaw. am ndongo bu bàyyi ko daara ja ñëw Dakar xanaa moom du yomb de. du yow waaw déjà nan la demee woon di ñëw Dakar dama da ngaa ñëw am ki nga fekk si woon fii wala da ngaa ñëwoon rek comme ni ko góor yàlla def di defee xam ne da nga war a ñëw rek pour wut. waaw bi may ñëw nag waaw damaa ñëw pour sama mag laa fekkoon waaw sama mag laa fekkoon ku ñuy wax Serigne Abdou Samb moom laa fekkoon moom it dëgg fi yàlla borom baax la mu teeru ma sagal ma dëgg fa yàlla ñu ngi koy ñaanal moom it jàmm ak tawfeex barke xasida yi. ndax lan nga mujj a def lan nga njëkk a def biir Dakar. bi ma ñëwee Dakar métier mi ma njëkk a jàng waaw bi ma ñëwee de dëgg fa yàlla moom it ba tey si Abdou Sam moom bi ma ñëwee ba Dakar bu ba set laa dem xëy liggéey ji maçon waaw xëy na sax suñ xel man naam nekkutoon si maçon waaye nag dañ si doon jàppandi fa yàlla dogal ndake booba ci leen di continuer waaw maçon boobu nag ci la nekk ni ba léegi. ci maçon boobu ngeen nekk ba léegi. waaw kon coono Dakar daal daanaka daal moom yow moom dañ koy dégg rek. waaw dañ koy dégg. kon da nga ne ci maçon bi ba jékki-jékki rek tàbbi ci li nga xam ne mooy njàng mi wala boog njàng mi fan la tàmbalee. njàng mi mën naa ne yàgg naa tàmbale mën naa ne daara ja la tàmbalee sax ndax it léeg-léeg ñu dem daara ñu jox ñu jàng léeg-léeg duñ jàng mais nag booba ñun tout tànk la woon ñu nekk seen ginnaaw ndax booba bu ñu àggee maanaam njàng mi daa xasoon a dugg suñu xol dañ koo xasoon a bëgg maanaam ñu jàng ak ñàkk a jàng dañuy dem buñ demee toog buñ leen digloo ba njàng pere ñu àndaat ñibbiwaat léeg-léeg buñ demee ñu jox ñu jàng waaw ba benn suurit ñi ngi jàng si daara ji di def benn daara si daara ji ñun donga yi bi ñu yëkkati noonu ci lan ma jox it may jàng ba pare dem nekk sëñ bi mu ne ma gën a la góor waaw ba tey loolu day des suñu xel du si mës a génn. boobu yaa nga daara ja. boobu maa ngi daara ja waaw. nga gën a góorgóorlu. di dem kuréel. bi nga nekkee Dakar da nga doon répété wala bokk da nga doon topp kuréel yi daara yi naka la demee woon. waaw ba tey bi ma ñëwee Dakar dama doon topp kuréel yi maanaam daayira yi ci daayira yi leen topp waaw di si ànd nag jëriñ ji Sëñ Ousmane. waaw moom it mu laabir ci ba bëgg a dee maanaam bu eggeet ñu xat-xatit dina la jox ñu jàng waaw te nag loolu maanaam ku mën a yor ndaw la it wax dëgg fa yàlla masha Allah waaw si daari daal lan waaw nekkoon di yëngu si daari ngeen nekkoon di yëngu yow kañ nga sentir dëgg-dëgg ne la lii moom dañ ci war a farlu parce que sa ñaari loxo. waaw loolu moom wax dëgg fa yàlla maanaam mën na ne daanaka bi ñëwee Dakar nag ci la gën a nekk suñ xol gën a nekk suñ biir it ndax it li nga xamante ni maanaam moo ñu gën a farlul ndax suñ sëriñ bam ñu yiwee danañu bu ngeen àggee ni ngeen góorgóorlu lépp loo xamante ni maanaam ak jaamu yàlla ngeen gën see farlu maanaam loolu ba tey day des suñ xel ba tey njàng mi fi nga xamante ni fi lañ ko gën a sentir ne mën nañoo egg fu sori it man ñun ban si duggee ban commencé dugg lan gëm ne ñun wax dëgg fi yàlla njàng mi war nañ fee egg fa nit ñuy egg waaw te incha allah moom la ñuy ñaan yàlla. bi nga tàmbalee ba léegi kan ngay àndal ñan ngay àndal wala bokk yow bokkoo ci benn kuréel bi jàng da ngay def rek occasion bu amee rek yow nga jàng wala. waaw ba tey wax dëgg fi yàlla maanaam dañuy Sëñ Ousmane nag lan ëpp la ñuy àndal nag di jàngi waaye nag. ñun amagun su programme bopp waaw dañuy def bu daayira yi amee wala cant waaw wala ñu def suñu dëkk cant yeeg yooyu noonu ci leen di yëngu waaw cant yeeg yooyu ci leen di yëngu wala daayira yi waaw loolu ci leen di yëngu incha allah
tey jafe-jafe yi bi ngay doog a door ndax jànkonte nga ak jafe-jafe bi ngay doog a door métti woon na nan la demee woon jamono yi ngay doog a door waaw ci njàng mi. loolu nag bi ñuy door dëgg fi yàlla maam loolu yàlla ñu see suturaal bu baax waaw ñun dañoo ñëw rek mën naa ne mu ubbil ñu bunt bi wax dëgg fi yàlla ba xamante ni maanaam luy jafe-jafe ki gàllankoor daanaka dañ koy dégg waaw waaw. ndax bi ngay tàmbalee jàng fekk na sa waajur fekk na ko sa waajur bu góor. sama waajur wu góor de wax dëgg fi yàlla mën naa ne xaw ma ko waaw mën naa ne xaw ma ko waaw. kon ci ginnaaw nga matal yéene bi. waaw ci ginnaaw laa matale yéene bi ma dégg it ñuy wax loolu ne sa baay de bi mu fi fam buy jóge daa xam ne ku fi judd rek ci kër gi maanaam nañ ko yóbbu daara waaw kon yéene jooju man dafa nekk sama xol ba léegi. tey ndax mën nañ xam ne sëñ Bassirou am na ay doom bay nag la nag ñoom kër sa kër nag leen nag ñoom jamono ji fekk sa waajur boobu dina ko waaye nag rakk yeeg ñoom seen loolu mën a fàttali rek nag ngay jëflante ñoom. waaw samay doomu baay waaw maa ngi leen nuyu bu baax di si jiital ki si gën a mag di sang ñu ngi koy nuyu bu baax ak Njoogu Sàmb ñu ngi koy siyaar moom it ak ñoom Sayar Moor ñëpp rek wax dëgg fa yàlla maam jàmm rek lan am waaw jàmm rek lan am maanaam boo ñu fekkee rek da nga naan mën nañoo ay doomu bàjj nag yooyu noonu ndax it dañuy romb di tooñante waaw ak yooyu noonu wax dëgg fa yàlla macha allah jàmm rek moo fa am incha allah. waaw léegi ñuy bëgg nga yëkkatal ñu beneen yoon ñu déglu bégal rek ñi nga xamante ne ngi bàyyi xel Salam TV incha allah nañu bàyyi. lam yadu mislal Mustafa Muhammadi sirran wajaran fil baraya samadi madan lana islam wal kufra ma وبنسيئات لكل سمها يقود بسائر والباطن من أتاه لله في كل زمن خدمته عن الحيوب أصابت والاستقامة وصفا وهبات لبانا كون مصطفى رئيسا لكل من قد فدي روسا وقدما فوق كل راقبة من مستارق كل من خبا محمد مثال لم ياتي فيما مدى وهبدا لا ياتي ثبتان ربنا لم يريد مثلا له فمثله لا يريد له سيادة له البراء يوم ألست ولد الصفاء والنبي والرسول والخليل والحبيب والإمام والدليل براء بعده من خير جواب وزانو قدوس عن خير كمال كون النبي المنتخى محمد خير الورى مختار عند سمدي كون النبي المنتخى محمد خير الورى مختار عند سمدي. jërëjëf ci njàng mu am solo mi sëriñ Bassirou Samb njàng mi kawe na am na solo lool macha allah di nuyuwaat rek mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel émission Ëttu Xasida yi di nuyu sëriñ Abdoulaye Sène ci Tëngéej waaye di noonu la ñuy nuyu itam monsieur le maire Mbaye Sarr di ko jaajëfal bu baax a baax di nuyu itam Arouna Diop ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu ñëpp ñi nga xamante rek ñu ngi bëggee émission bi. sëñ Bassirou dañuy gën a wéyal rek waxtaan bi sëñ Bassirou tey xasida yi yan jafe-jafe ngeen koy jànkoonte en tant que yéen ndaw ñi yan problème ngeen di faral di am yomb na wala yombul. waaw xasida yi de maanaam ak toog
di jàng moom yomb na waaye nag maanaam li nga xamante ni maam toog di jàng yomb waaye nag li nga xamante ni nag moo lay jàllale si xasida yi ba nga egg fa nga bëgg a egg loolu moo jafe maanaam ndax xasida yi dafay laaj ak sell waa maanaam laaj ak sell te laaj maanaam it di dulus waaw maanaam loolu lépp ci kii mais nag bu maanaam bu weesoo foofu maanaam gàllankoor pour ay jafe-jafe nii daseeg yooyu moom loolu maanaam yàlla duñ see musal daal waaw wax dëgg fi yàlla ñun moom xasida yi maanaam jàmm rek lañ si gis. ndax dulus bi ak liggéey bi naka lay demee. waa liggéey bi de moom ak dulus bi suba gi mu dañuy xëy liggéey ba wàcc 17 heures léegi bu mu wàccee bu ma jullee timis daanaka laay commencé di dulus waaw di dulus ba ay 23 heures wala 22 heures waaw laay soog a da kii dulus bi dafa am lim boo xamante ni dama koy jàng lim boobu matee waaw damay jóg nekkaat ci leneen. da koy jàng après bu matee nga nekkaat ci leneen. waaw nekkaat waaw noonu laay doxalee kii bi dulus. nga gën a di ko répété. ndax répétition boobu yan da ngeen di répété di yëkkati ci kaw. wala moom da nga ko mokkal rek boo ko mokkalee rek daal saa boo yëkkati. waaw maanaam foofu la répété bi am ndax it xasida gi boo koy jàng di ko répété. maanaam bu du kes da nga koy jàng ni di ko mokkal da ni nga bëgg a jàngee noonu ngay jàng xasida bi ndax bu mokkee noonu. yow comme bi nga yëkkati léegi nii. waaw xam nga bokkul peut-être ak yor téere bi seen loxoom di njàng boo xamante ne. peut-être kenn déggu ko. waaw mais bu ko war a yëkkati pour nit ñi dégg ko. mën a xam baat bii. neex na wala ne que lu fële ne sëñ Bassirou mooy jàng. yooyu noonu ci njàng mi nga koy jàngale wala naka lay def. léegi dama koy def si néeg bi sax. damay toog si néeg bi sax di dulus di yëkkati noonu. di yëkkati noonu. ok da ngay yëkkati ba am sa baatu bopp bi nga xamante bu ngay adapté. maanaam du ma yëkkati mais nag dinaa yëkkati ba xamante ni nit ñoom ku nekk si at bi moom di nga ma dégg moom waaw ku nekk si at moom di nga ma dégg mais nag dama koy rim mais nag ni nga xamante ni moom noonu laa ko bëggee di ko jànge noonu laa koy dulusee noonu laa koy yëkkati noonu koy répété. noonu laa koy répété. koy mokkale waale waaye tam ngay tàggalaale baat bi. waaw. ok yow dafa am. njàng bi ngay roy comme ñi ndaw ñu bëri di ko defee wala yow da nga ñëw rek ak sa style bopp. waaw daa am ku ma ciy roy nag. waaw ku ñuy wax Serigne Modou Fall Maraxib. waaw kooku laa si ji ma toppandoo. lan nga gis si njàng kooku njàng mi dafa yomb moo tax nga choisir foofu wala boog da ngaa gis ne yéen ñaar na ngeen xaw a. maanaam njàng mi du yomb mais nag. positif gi si nekk ak dëggu ji maanaam looloo tax ba pare it aar buy jàng ba dëgg fi yàlla sama xol lay dugg mu neex ma daal waaw moo tax mais nag avant moom Maam Mor Kayre la lan noonu ji ma roy waaw mais nag biñ génnee loolu it biñ génnee ci Maam Mor Kayre ci leen dugg ci Modou Fall Maraxib waaw ci leen ànd ak moom. parce que Maam Mor Kayre xëy na dafa xaw a metti côté boobu. non du metti sax. du metti de. waaw parce que gis naa ne xam naa boo naroon roy si Ousmane Ngom peut-être dina xaw a jafe Ousmane ma gis ne bu yëkkati moom day joxe ba jeex tak. loolu moom. léegi lan mooy sa projet lan mooy sa mbébét ci xasida Sëñ Tuubaa yi. waaw xasida yi de moom lii sama mébét leen rek la moom maanaam xasida yi nga xamante ni chaque jour ñu ngi siy jàng te maanaam it. te loo xamante ni yaakaar nañ ko ci xasida yi wala aaja jun amit xasida yi fajal ñu ko te xasida yi maanaam xasida yi li nekk maanaam egg fa nga xamante ni fa la jàngkat egg loolu mébét nañ ko ci waaw egg fa nga xamante ni maanaam fa la jàngkat di egg loolu moom sunu mébét la te yaakaar na ne dina am insha allahu rabbi dem ba am sa kuréelu bopp di fanaan tant yi loolu lépp yaa ngi koy waajal. waaw loolu maa ngi koy waajal. waaw te yaakaar naa li yàlla maye bu am bu ko nanguutit yaakaar naa dina agsi insha Allah. waaw yaakaar naa ñu gis ci wàllu njàng ñun dañuy faral di toog di déglu Serigne Fallou Ndiaye. wala suñu clé USB wala cassette di ko déglu. déglu ay ñeneen ñu mel ñoom mag ñi nga xamante ne vraiment bay nañ fi dara. ay yéen en tant que ndaw yéen a ngi xalaat yooyu mel noonu dem ba wax dëgg lii ngeen di jàng nii
ngeen dem ba aussi ngeen bàyyi fi dara. wala ngeen def ci dara surtout nag ci jamono bi nga xamante ne gis nañ ne même boo demee Touba. ak foo mën a dem ci këru murid yi gis nañu ni ngi moderniser. maanaam ñu ngi gën a beesal. di gën a ànd ak jamono. ndax yéen aussi en tant que ndaw yéen a ngi waajal loolu xam xalaat bu mel noonu. waaw maanaam fu ñu toll rek suñu xel ak suñ xelaat mi ngi ci loolu noonu ndax it nit ku nekk war ngay ñaan maanaam yow boo demee ba gisatun la maanaam ñu am lu lay fàttalikoo tuuti waaw loolu dafa bokk li nga xamante ni maanaam nit ku nekk noonu ngay doxee ak it njàng moo xamante ni it maanaam koo ko yor rek maanaam dina ko mën a diglu waaw ak kilifa gu mu doon nag waaw njàng moo xamante ni daal tekk si yoon ba xamante ni koo ko jox rek maam dina ko mën a diglu daal dina xam ne wax incha allah. ñu ngi lay jaajëfal bu baax da ngay joxal ma sëñ Ousmane bu baax ci ñaari kàddu rek après balaa ñuy ñëw ñu tëj Ousmane jëlal ko bi sëñ Ousmane ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi seetaan fii ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di siyaare di jiital ci nuyu beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko te àggaleel ko yéeneem ci Cheikhul Xadim te nu ànd ko ak moom kenn bañ a manqué noonu lañ koy ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda Fall ak xalifa général yi yëpp rek bàyyiwunu kenn di nuyu ñu nuy seetaan ñëpp waaye di siyaar bu baax sunu bàyyi sunu jawriñ sunu kilifa Cheikh Abdoulahi Yacine Diouf di ko ñaanal yàlla sunu borom dëgëral taxawaayam amiin ñu ngi àggaleel ko yéenam ci Cheikhul Khadim tam yàgg koo ànd ak moom di nuyu bu baax sama bunt ci Cheikhul Khadim Serigne Mouhamadou Sakhir Diagne. jërëjëf Ousmane gis nga tout tànk bi li mu jàng te nee na ci yow la nekk lan nga yëg ci moom bi muy jàng. waaw bi muy jàng sama xol sedd na bu baax a baax am naa ci mbégte mu rëy ndax. njàng mi teg na ko ci yoon te wér na te itam way na ko ba mu neex te way wi gënut cadre njàng ci njàng rek la ko yemale te mënees na koo jàng fu ne nag loolu moo tax nu am ci mbégte mu rëy mi nu ci am di ko ñaanal yàlla sunu borom dëgëral taxawaayam te yokk ko te yëkkati ko ba li ci ñëpp di am rek ñu am ko ci barke Seexul Xadim te sunu borom téyel nu ànd bi. ndax ci ànd bi ngeen di ànd ci njàng mi ndax dina faral yow nga dégg ci kenn ci xale yi wala moom mu jàng nga toog fi nga toog mu pare nga rectifier ko ndax day am daal ndax dina am yoo xamante ne xëy na dañ koy defaraat ci ñoom pour gën a ñoŋal liggéey bi. waaw loolu dafay am ndax yenn saa yi ne ci biir njàng mi may jàng ñu wër ma di aw kenn gën fu neex fu baax koo xam ne bu fa génnee ba mu tàbbi sama nopp rek naa ki def leneen loo xam ne ñoom ñi ma war a sax su ma leen ko wax duñ ko xam te fekk ci ñoom la génne waaw wax dëgg ay jàmbaar lañu te it ñu bëgg xasida yi lañu ñu ci nangoo sonn lañu ñu ci nangoo góorgóorlu lañu waaw ba pare nag boore nañ ci ab yar ak ki teggi nag ak taalibe. lan nga koy soññee jamono ji ci liggéey bi ak suñu tool. xanaa mu gën a góorgóorlu rek te xam ne koo fi gis mu nekk ci kanam liggéey bii nu nekk fa mu ci toll yóbbu fa boppam kenn rek ko fa yóbbu te ki ko fa yóbbu noonu ñëpp la fi nekkal muy borom yëf yi gën a jox liggéey bi yitte gën cee wagar gën cee góorgóorlu gën koo bàyyi xel bu baax a baax jàpp tax a bàyyi nag dana tax a dem fu sori kon noo ngi koy ñaanal sunu borom yëkkati ko ba ñëpp dégg ko barke Seexul Xadim te benn jàngat bañ a suufi nag. yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika ibrahima yallahu yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika ibrahima yallahu wa bi kalimika musa salihin qadin wa bi suhaybin wa ismaila yallahu wa bi sulaymana nuhin yunus alyasahi wa sakariya yahya huda yallahu haruna yusufa ilyasin wa hadamada wudda wasil kifli risalo ta yallahu
ويوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبيائي ورسل لك يا الله ويوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبيائي ورسل لك يا الله وبملائكة تران ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وسائبنا إسرافيل قابض أرض وإن خلائه أسرائيل يا الله وبصحابتي ثم أولياه معا والحاملين من الأخبار يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بسي نورين ثم حبي سبتين يا الله بمالك في المسايا سافي الأبي أنيفة الأحمد المحمود يا الله باللغو والخلام مخفوص ثم بيار سك الأسيم وبكرسي يا الله وبقرآن وبتوريت ثم بما داود جاه بي ورؤيا الله بل صلاة وتسليم الليل والآل وصحبه والأزواج يا الله وأصبرنا علينا ربها فية وأبلنا قصدا في دارين يا الله وطلنا كل باب كنت فاتئا لسالينا من الخيرات يا الله ولبنا نجر رسلنا فينا سلالا ورد لنا جنا وسيطان يا الله وكاملا كل ما ننو ونقصده ولنا كل ما نختار يا الله. jàng mi kawe na neex na ñu ngi lay ñaanal suñu borom subhanahu wa taala defal la tawfiq jërëjëf sëñ Bassirou Samb jàng mi kawe na di wax gaa yi rek ñu ñaanal ko bu baax a baax mboolem ñu koy seetaan suñu borom bàyyi ko fi weral cër yi gën a weral baat yi sëñ Bassirou lan ngay tàggatoo ak ñan ngay gërëm ñu bàyyi la rek ak micro bi incha allah nga tàggatoo. waa ñu ngi siyaar ñëpp rek di delloo siyaaraat sëñ Ousmane mi nga xamante ni moo boole fii nii di siyaarit jëwriñ yi nga xamante ni yëpp rek ñooy ànd liggéey bi ak daayira yu mën a doon rek muy daayira jàngkati daayira xidmatul xaddim soppe maam Cheikh Ibrahima Fall soppe Cheikh ñu ngi siyaar ñëpp daal di siyaar borom kër gi ñu ngi koy siyaar bu baax sëñ Ablaye ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm tawfeex tey ñaanal it sama yaay booy di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér barke xasida yi di ñaanal sëriñ bi nga xamante ni moom a jàngal ba sëriñ Njaay sëriñ Maabe Njaay yàlla yàggal ko fi lool moom it te may ko wér barke xasida yi ñoo ngi siyaar ñëpp rek bàyyi ñu kenn waaw. jërëjëf mbokk yi kon rek mu nekkoon seen émission ëttu xasida yi ñu àndoon ci rek ak ki nga xamante ne mooy Serigne Bassirou Samb tout tànk dégg ngeen li mu fi jàng xale la waaye li mu fi jàng neex na trop vraiment am na solo ñu koy ñaanal bu baax a baax di nuyu sëñ Ousmane moom itam di ko jaajëfal waaye itam di nuyu comme ni ko Ousmane waxee rek suñu kilifa Cheikh Abdoulahi Yacine Diouf di ko ñaanal bu baax a baax noonu la ñuy nuyoo itam ñëpp ñi nga xamante rek ñu ngi fii ci biir Wakaam di leen jaajëfal bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam di wax rek mbokk yi kon leen di abonné di partager bu baax a baax rek ngeen ñu dooleel Salam TV yéen a ko moom yéen ay borom incha allahu taala fu ay mën a nekk rek incha allah nan la fekki ñu ànd ak yow ci li nga xamante ne mooy ëttu xasida yi ak yeneen événement yeneen moment yi nga xamante ne rek war nañ ko mën a ànd ak yéen donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu